kër docteur Gaye àllarba bu jot fii ci UCAB FM. jërë ngeen jëf amaan mbégte ak kontaan di ñëw seen rubrique santé ngeen ànd kook docteur Serigne Mor Gueye clinique Magui Mag bi nekk Mbàkke ak rajo UCAB FM tey nañuy waxtaane li nga xam ne mooy accident domestique yi accident domestique rek mooy buñ ko waxee rek ñu dinañ dem si ay xeetu accident yu bari mais bi nga xam ne moom lañ ci waxtaane tey mooy li nga xam ne moom lañ naan brûlure muy lakk-lakk li nga xam ne nag mooy brûlure mooy képp koo xam ne rek am nga lakk-lakk si sa yaram waaye nag ñu xam ne lakk-lakk yi dafa bari li nga xam ne mooy cause yi boo xoolee am na ñetti façon lakk-lakk yoo xam ne nit ki mën na koo am si yaramam bi si njëkk mooy brûlure thermique nga xam ne da ngay jël lu tàng soit ndox wala lenn mu lakk la. beneen bi mooy brûlure électrique nga xam ne mën ngay utiliser ay courant électrique wala genre yooyu mu lakk la. wala li nga xam ne mooy brûlure chimique lu mel ne ay genre xeme wala eau de javel wala genre nga naan ko mu lakk biir bi yooyu yëpp nag ay xeetu brûlure la mais bi nga xam ne moom lañ si njëkk a waxtaane muy brûlure thermique nga xam ne nit ki dafay utiliser ndox mu lakk ko wala ñu soodee ko wala mu lakk nekk am dugg foo xam ne sawara la mu lakk loolu nag li nga xam ne moom la ñuy njëkk a wax mooy nit ki bu fekkee ne dafa nekk brûlure boo xam ne c'est de faible degré maanaam superficiel bu boobaa geste bi nga xam ne moom la ñu war a njëkk a def mooy il faut que peau bi balaa nga xam ne brûlure bi lakk-lakk di yegg si biir peau bi ndax lakk-lakk ndax der dafa nekk ay couche la waaw dafa am peau superficielle ak peau profonde der yi dafa am boo xam ne ci kaw la am boo xam ne dafa nekk ci suuf mais en même temps aussi muy muscle yi doog di ñëw léegi nag bu fekkee nit ki dafa lakk dans l'immédiat li ñu war a njëkk a def mooy dañ ko war a xëpp ndox moo xam dafa ndox moo xam du sedd du tàng ndox mu yamamaay maanaam ndoxum robinet rek nga jël ko ci robinet bi xëpp ko zone bi nga xam ne dafa amee brûlé loolu nga war a def loolu mooy li nga xam ne moom nga war a njëkk a def waaye ñun suñu société dañoo am xalaat boo xam ne tey ji nit ki bu lakkee li ñuy def mooy dañuy jël ay dóomu taal wala jël ay pâte dentifrice ak genre yooyu pâte dentifrice am na ñu koy recommander parce que fraîcheur bi moom mooy tax ñu ko koy defal mais li nga xam ne daal moom lañ njëkk recommander moom bala ngay def quoi que ce soit mooy nga am lakk-lakk ci sa loxo wala ci sa benn côté lakk nañ la stabiliser jël ndox xëpp la ko ba pare beneen bi mooy ñu woote urgence wala ñu yóbbu la hôpital bi gën a jege pour ñu mën a jël premiers soins yi yeneen soins yi nag am na mooy boo demee hôpital ñu xool ndax est-ce que brûlure bi c'est superficiel ci kaw yaram bi la rek wala c'est profond bu boobaa ñu xool ban solution la ñu war a def après mais loolu c'est milieu hospitalier mais pré-hospitalier li nga xam ne moom lañ nit ki war a njëkk a def mooy en cas de brûlure boo xam ne origine bi thermique la li ñu war a njëkk a def mooy xëpp la ndox moo xam ne ndox buum sedd buum tàng ndox mu yemamaay rek waaw loolu lañ leen indiloon tey pour ngeen xam incha allah suñ beneen rubrique bi ci topp ñu wax leen brûlé yi nga xam ne soit dañu naan eau de javel wala dañu naan xeme wala genre yooyu ñoom ban taxawaay nga ci war a taxaw yow nit ki nga xam ne defoo médecine. kër docteur Gaye àllarba bu jot fii ci UCAB FM.